asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Samba Ndiaye maa lay nuyu na mu gën a tedd di la ziar na mu gën a selle di sant yàlla bu baax ci kattan bi mu la may nga mën a jàppale mbokki doomu aadama yëpp alhamdulilah rabbil alamin États-Unis le 12 ba le passé dañ ma consulter fekk sama wet yi di ma bëgg a gaañ ma sonn lool ma dem hôpital ñu consulter ma ñu ma Covid bi la moo jàpp sama poumon yi xam ne respiration bu métti affaire bi daal métti woon trop jéggi dayoo far am benn groupe ma bokkoon am ko fa yónnee woon sa benn vidéo ma xool vidéo bi gis ñeenti éléments yooyu nga joxe foofu ni ku ko utiliser muy maanaam mbante mbaare ngeer bisaabu xonq ak ngoloñ ku ko utiliser dans 3 jours yàlla mënal dafa jàmm effectivement ma utiliser ko 3e jour bi ci lagga yi yëg métti bi ma la doon woo di la ko wax di la wax di dëgg affaire bi sa am na réussite di la gërëm di la sant sa xam-xam mi ngi jariñ sax ñoo xamul yàlla na yàlla yokk sa xam-xam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf